أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خاتم أولياء الله ورضي الله عن صاحب فيضته وانوارث سره العارف بالله مولانا الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki waa Kër Maam ñi ngi di ñëpp di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram tey seen diine ak koor gi ni nga ko bëgg a def ci xaqi jullit bi mu am ci moroomam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liman ko xaqul muslim alal muslimi sittun la waxoon juróom benn lañ ban la ak ban loolu ñett la ak ban muy juróom benn la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu nekk am nga ci sa moroomam jullit ay droit xaq mooy droit mooy loo xam ne daanaka dafay war ci moom mu def ko ci yow ñi ne ko yooyu yana Yonent bi ne mooy boo dajee ak moom nanga ko nuyu jullit bi dafa am ci yow àq boo dajee yow ci moom nanga ko nuyu loolu benn la mu ne bu la ooyee nanga ko ayu loolu ñaar la mu ne bu la laayee biir nanga ko laayee biir loolu ñett la waaye Yonent bi wax na ne su feebaree nanga ko seeti bu tisoolee nanga ko wax yarhamukallah maanaam nanga ko ndokk waaye bu génnee àdduna nanga ko gunge yooyu nag muy nekk mbir yoo xam ne ci weeru koor bi ñun danga koy lënkale contextualiser ko bu njëkk bi mooy bu la nuyoo nanga ko nuyu nanga ko fay moo tax wala boo dajeeg moom nanga ko nuyu nuyoo nag am na secret bu ci nekk waxoon nañ ko dañ ko waxaat tey nit ki boo ne la asalaamaaleykum wa rahmatullahi loolu na ko tekk rek ci wolof muy imaginel koo xam ne saa su dajeewee yow dana la wax ne la yàlla nga mucc waay te yàlla na yërmande yàlla wàcc ci yow yàlla rahmaani yatoom gi lu neen ci loolu ku la ko yéene bu nga wax ko ci wolof rek loo ko bañ nga tontu ko loolu mooy taxaabu gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle da ngeen ci daal di nekk muy bëggante parce que ku la bëgg moo la yéene jàmm ku la yéene jàmm moo la koy ñaanal te comme jullit dañ ko aaye ba dal ci kaw mu yaquluna fi alsinatihim maa laysa fi qulubihim ñi nga xam ne dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne nekkul ci seen xol parce que loolu jikkoy naafeq la loolu comme dañ ko tere jullit moo tax jullit bi bu demee bay nuyu nit ki dafa sax war a tiit comme yow boo dajeeg moom danga ko war a nuyu àq la te boo waxee loo xam ne gëmoo ko yar wi dal sa kaw dangay daal di am obligation li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom jëfee hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi waaye laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn du gëm daal dëgg-dëgg gëm lu dul li nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa morom kon na yoo moo ngi noonu yéene nga nit ki jàmm yéene na la jàmm yéene wante ngeen jàmm bëggante par force kon secret gis nga bi yàlla dëxañ ci nuyoo te ziyaara wante weeru koor bokk ci ñi taamu ko lool parce que dafay boole ay xol parce que kat comme tënk nañ waa jële bandi ba nga xam ne moo daan leen yàqal da ngay yoon wi dafay libre ci yow ne nga wax bi kon moo ngi noonu bu la ooyee nga ayu ko parce que yàlla danga koy jaamu ci ay jaamam comme yàlla moo wax Yonent bi ne ko iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i yow bu fekkee ne da nga bëgg yàlla boo ko ooyee mu ayu la bu la jaamam ooyee nanga ko ayu ca la kilifa ga waxoon xutbu zaman ba ne fa inna zal xalqa ayaalullahi mbindee fii kat njabootug yàlla lañ yàlla nag boo bëggee mu xewalal ak njabootam parce que ne kenn ku nekk kat danga fonk sang njaboot yàlla dafa fonk doomu aadama waaye dafa fonk tamit mboolem rek mbindeefam yi bàñes waxoon nañu yàlla bëgg ñi moo tax mu sàkk ñi bu tisoolee nga wax ko
yarhamkallah maanaam loolu rek mooy yaa ngi koy yéena jaamu moom tamit mu yéene la jaam bu boobaa moom mu ñaan nga ñaan ngeen bokk wax amin yàlla bindal leen ci tiyaaba bu la laayee biir nga laay ko biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addiinu nasiha diine kat laayante biir la kon kenn ku nekk war na mën a di laay biir sa morom te rawatina nag ci weeru koor wi nga di ko wax lu baax lu mu war a def lan la war a moytu di gën ci moom di koy dugal aljana di saraxe moo tax dama naan laay biir ñaar la laay biir wax la waaye laay biir jëf la nit ki su la gisee ngay def lu baax te yaa ngi ànd ak moom chaque jour bu yàggee da nga koy wàll ndax nit ki mi ngi ci diine xaritam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la su feebaree seeti ko nit ki su feebaree kat nga seeti ko yàlla dana la bindal tiyaabo yàlla dana la bindal tiyaabo waaye moom tamit bu fekkoon ne am na ñëgg-ñëggu xal ci yow amaan na loolu yàlla mën na koo dindi seeti nag ñaar la seeti boo xam ne da nga dem rek wax ak moom ñaanal ko ak seeti boo xam ne da nga dem yóbbaaleel ko dara seeti boo ànd ak dara nag lu am solo la su la njëkkee génne àddina gunge ko parce que ku ne bëgg na yàlla jéggal la te gunge niw moom ñaanal ko njéggal yàlla la yéene ko tiyaaba la ñaan yàlla waaye fal suuf ci kawam la ak yëpp te kenn ku nekk bëgg na ñi defal la ko te kamaatu diina tuddaanu li nga leble lañ lay fay na ñi am taw ñaan yàlla am tawfiixu di leble lu baax ndax ñu fay ñi lu baax loolu nag loo gën a mën a def rek loo daan def ci weneen weeru kooru jote yokk ko dañ koy baamu di ko baamuwaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne donte moo gënoon a tabe ci nit ñi waaye bu weeru koor ñëw dafay mel ne tabam gi day yokk yàlla nañu yàlla may tawfiix boobu ni moo nekkoon li leen andiloon ci yóbbalu koor gi wala seen diine ak koor gi beneen bés ak beneen numéro ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu